nee ngeen ni da leen di xañ Sonko mu bañ a bokk ci lu leen tegul fenn ci jaay doole ci bëgg a xoqatal nit ñi ci tiital nit ñi ci fitnal nit ñi ma lay waatal ne Macky Sall billaahi wallahi tallaay yaa ngi fitnal nit ñi yaa ngi teg nit ñi coono billaahi du leen nekk si jàmm te du leen dundal jàmm ndax yàlla dafa bëgg doomu aadama yàlla dafa sagal doomu aadama yéen nag ngeen tooxal doomu aadama ngeen di tuutal doomu aadama te ngeen xam ne nag du leen nekk ndax du am lu leen neex ndax nit ñi Sonko lañ bëgg Sonko falu moom lañ bëgg mu bañ a falu moom lañ bëgg te billaahi wallahi taala képp kuy falu loxo Sonko daa nekk ci biir yéen a ngi indi ci réew mi fitna yéen a ngi indi ci réew mi tiitaange yéen a ngi indi ci réew mi ndóol ak ñàkk yéen a bon yéen a soxla yéen a ñam li yàlla def doomu aadama bu fekkee danañ metti wala danañ ko ñaane billaahi danañ di sonn du leen jóge ci metti gis nga seen nguur gi dafay jeex nguur gu nguur yàlla day jeex yéen ngeen teg nit ñi fitna kenn bëgg